أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. مصطفى الله من جميع البرايا مجتبى حبيب قرشيا. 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 salaamaaleykum mbokk internet yi ngeen xam ne yéen a ngi saan à travers Mak TV ñu leen di jaajëfal bu baax a baax di leen wax tey kat dañoo ñëwoon fii au niveau de Hann Bel-Air comme ni ma koy waxee plus particulier muy fii ci wàllum Hann Lébu gi fii nii lañ nekk ci diwaanu Ortu Sène ñu ànd ceeg daayira Demlet muy daayatul Moustarchidine lil ahli tarixati tijani ñoom ñuy def seen journée bu nga xam ni journée bu am importance la mën naa ko wax muy journée d'étude lañ def mooy nag am nañ ci ay programme yu am importance 8h la ba 10h ñu daal def accueil mise en place waaye tamit projet film teg nañ ko mu nekk film ba nga xam ni film yu am importance la waaye tamit ci biir loolu ba tey ñu daal di def 10h30 présentation pour démarrer les activités mais bu ñu paree ci loolu dañ daal di dem seet ji commission yi ñu daal di wax seen problème 1 2 3 secteur 1 secteur 2 secteur 3 ñu gën koo xam ci wàllu sous commission yi nga xam ni ñoo nekk ci biir daayira bi ba tey dañuy daal dem de 13h jàpp 14h démarrage des activités moom la ñu duy def waaye bu ñu paree ci loolu de 14h jàpp 14h30 dañuy def pause pour dem defi ji prière ba tey dañuy daal di ñëwaat bu ñu paree dañuy dem defi ji añ ba tey ci programme yi la bokk après loolu dañuy def xool ji évaluation pour atelier yi loolu lañ leen indiloon ci biir journée bi di leen jox di jëjee ba prochainement incha allah rabbi. ñaareel ba mbuus mu nekk la mu def lay seet wax jooju foofu laa ko dégg man ko Baye Modou Kane man moo doon sama lépp Souleymane moo ma bàyyi rek waaye Baye Modou Kane moo doon sama lépp waaw Alaaji Ibrahima Ba ndeysaan day bàyyi liggéeyam sax Baye Modou Kane ni kaay demal ma fee nangam ak nangam mu daw dem waaw tey jii bu ñu paree ci loolu laay wax man Alaaji Ibrahima Ba pourquoi il est question nag ñu laaj pourquoi waaw lii lu xew kon foofu point d'interrogation lay doon. présenté nañ leen def seen rapport nit ñi nga xam ni ñoo nekkoon doon dund ci commission yooyu joxe nañ ci seen ay contribution ci li manqué ak yooyu président bi wax nañu historique gu daayira bi fan la tàmbalee lan mooy daayira bi lan ak lan moo taxoon mag ñi sos ko ba fii mu toll léegi nag fii mu toll daayira bi am na ci yaatuwaay comme ni mu ko waxee waalaga la mag ñi sancee woon beneen prise contact bi ñu def ko ci lébu gi bi ci topp ñu def ko ca montagne mu mel ni ñett yooyu comme la nga waxoon wat sa watit dafa dellu siwaat nekk ñetti secteur 1 muy waalaga secteur 2 muy lébu gi secteur 3 muy montagne secteur yooyu la ñuy dugg direct ñoom ñu def seen ay rapport benn secteur bu nekk wax moom lan la fi représenté lan mooy taxawaayam ci daayira bi ñan ñooy ay élément am mais yan liggéey la am bu dee am na ay liggéey bu fekkee amu ko lan mooy jafe-jafeem bu yooyu daal en grosso modo mooy deuxième passage bi mais de passage ñi ngi nuyu waa Mak TV nga xam ni site internet lañ boo xam ni wax dëgg yàlla
lépp lu am fii ci Yaraax ñi ngi ñëw di ko couvrir lii nag atelier yi xam naa ni dinañ leen sax jox après yi leen raw ndax yooyu am na solo waaye yi ñuy jëlit tabaarakallahu ñoom daañ fexe ba kenn ku nekkul fii tey daayira wala association wala ngay groupement man nga jariñu ci lii ñu doon def parce que Moustarchidine bi ko mag ñi sos du pour rek benn daayira club waaye daayira la boo xam ni dafa englobé lépp lu Yaraax am ci wàllu santé wax nañ ko fi éducation wax nañ ko fi environnement bi wax nañ ko fi wàllu volet culturel wax nañ ko fi kon loolu yëpp ci dëkk bi la jëm bu ñu demee ci atelier yi di ngeen ko gis yéen a ngi gis ay soins lumière yéen a ngi gis ay lël loolu yëpp daayira bi moo koy initier yéen a ngi gis ay journée des daara nga xam ni tabaarakallahu éléments yi ñoo koy def yéen a ngi gis des fois don de sang def nañ ko fi benn yoon ak waar wi ba tey lépp daayira bi la bu ko defee kon am na yu bari yu ñuy xaar ci atelier yi nag dañ ko mujjee def ñeent xam naa après présentateur bi président de séance bi coordonnateur bi dina leen ci àggal ñeent lañ ko mujjee def pour gagner du temps waaye yépp ñoo bokk chose yi ñuy traité. xaaju daayira bi yëpp 7 heures la parce que ñun ñooy membres yi nga xamante ne ñoo gën a bëri ci daayira bi ñoo ci ëpp jeune tamit ñoo ëpp ay mag tamit ay kilifa mais damay wax ni comme suñu projet comme suñu jeunes yu daayira bi pour ñu ñuy jàppale daal ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk ci bopp secteur bi di ci ginnaaw Baye Madou ak Nabou Gaye waaw ñoom buñ fi newul daanaka man maay doxal yu bari daal waaw mais damay wax ni rek comme jeunesse bi nekk suñu secteur ñun ñu ñuy jàppale ñun ñi nga xamante ne ñun ñooy jóg pour jéem a liggéey du mën a liggéey secteur bi parce que bu ñu nee secteur bi daayira bi moo njëkk secteur bi ku nekk daayira ngay liggéeyal waaw mais ni ñu ko xaajee rek pour liggéey bi gën a yomb loolu moo tax pour ñu ñuy jàppale daal bu baax a baax ci côté boobu mën naa amoon lu may wax ba ci kanam di yéggalu nag xam nga vraiment mënewul wax ci mbooloo loolu moo tax. sant di jéggalu ci kàddu yi ñu bëgg yëkkati ci kanamu kilifa yi daanaka mënewuñu waxee sax waaye dafa fekk nekk lu mënta ñàkk la ndax yàlla dogal na lii bi ñu koy programme yi dernière réunion bi ñu mujjee def ñun assisté ñu parce que des fois suñu liggéey moo ñu ko mayul mais Madou Fall bi may woo di ma wax lii mu ma fekk ba Ndar yàlla xam na ko démb si guddi laa ñëw ma ne ko comme mënul ñàkk dinañ def le tout ba li nga xamante ni moom la ñuy doxal ci secteur bi ñu mën ci am loo xam ne dañ ciy wax la. baax a baax di wax rek en tant que représentant secteur 3 mu mel ni damay wax ci turu suñu kilifa ngi ne toog di Papa Sidi Niang ak tamit ci ki nga xamante ni mooy El Hadj Cheikh Mat Sall ak ki nga xamante ni mooy Soxna Fatou Bintou Faye di Paye Faye moom mi nga xamante ni mooy secrétaire secteur 3 El Hadj Cheikh Mat Sall ak Mademba Gaye ñoom la daayira bi délégué woon pour ñu dem di saytu liggéeyu secteur 3. daayira Moustarchidine ni muy doxee mu mel ni peut-être bu amee fuy sooxe it am na fuy raam pour mun a àgg kon ñëpp ñi ngi def effort ñi nga xam ni ñoom lañ dégg léegi ñu wax seen ay jafe-jafe dañ koy delloowaat ci atelier yi incha allah ragal naa duñ ci wéetati dina am ñu leen ci jàppale mooy secteurs yi mooy daayira bi mu leer secteurs yi lépp nag lu nit di def buñ bokkoon ndey ak baay nekk ay seex sax li ñuy nuroo saa boo génnee da ngay bëgg ñuy la lalal naa la wala yaa dàq Assane wala yaa dàq Ousseynou nit noonu la ko yàlla bindee mais loolu taxul Ousseynou ñaaw wala mu bañ ñaaw mais ñun nag niñ koy déggee mooy dem ba secteur 2 de tey def na chiffre d'affaires
tax ñun ñu yoon jox xam ngeen nu ñuy yoon joxee day am un responsable wala sañ wax ku ñëw ni defu leen fi dara xool leen ñële nagam loo ñi doon def ñëpp da ngay encourager ñi doon def donte jotewuñ ñële loolu mooy suñu fort ñun jibi dama koy nattu ci lu bari ma ñëw ci secteur 3 dem ci 2 dem ci 1 vite fait ramasser pour màgget xam lan mooy sensu secteur yi nekkul rek loo xam ni amul tànk yu dëgër mën a daw rek dañ koy rey du loolu bu dem bi nga ko reyee ci période boobu la waroon jug daw encouragement daa baax ci loo gis mais découragement baaxul même boo nekkee kiy joxe tout le temps wala nga nekk kiy ñëw tout le temps wala nga mbay xam na ni may liggéey ak moom ci suñu deuxième génération sànq rek wax nañ ci xam na ni ñuy liggéeyee même ñi nga xam ni duñ cotiser duñ participer te duñ sax dugg ci panel bi wax man bu ma duggee ñooñu lay gën a jox encouragement wax ne danga ma leen téye seen liggéey donte xaw ma ci luñ ne mais daf may am njort bu rafet rek ni seen liggéey leen téye léeg-léeg it bu seen poche diisul ma jàpp ni ñun ñi cotiser ñoo leen cotiser day tax suba ñoom ñu mun a dem ragal naa secteur 3 biñ koy sos comme ni ko président bi waxee ñetti mbir la Baye Modou Kane waxoon góor gi ni ko nañ yam ci benn bi dafa mel ni dama ni sànq wat ca watit wa ñu toogaat ba mu yàgg ñu ñëwaat ci deuxième secteur kon sëñ Moustapha moo ci joxe ndigal yàgg na ñu ñëwaat ci deuxième secteur mooy lébu gi jël daayira bi jumelé ko ak Moustarchidine kër Baye Doudou Diouf ponk la woon ci tariqa bi ponk la woon ci kër gi bi Baye Modou Kane di yaatalaat nañ fa def foofu am nañ fa siège yu daayira te ci ndigalu Baye Modou Kane ak kilifa yi loolu moo tënk secteur yi mais ci idée bi nag idéologie bi pour mu am ñu tuddee ko 1 2 3 loolu ci suñu génération la ñëwee ñu ni comme ñun lañ gàll léegi dem laaji xaalis organiser daayira yi nangam dañu am système bu ñu bëgg a may ñi mag ñi may ñu ko ñu def ko ñu ni gis nañ ni am na réunion yoo xam ni ngayeen nit ñi dañuy nekk ba ci buntu ba ku xamoon couloir bi fi Omar Gaye def tey kiiwam nit ñi dañ daan ñëw ba foofu ñu ni kon lii war nañ mën a am idée dem wax ko mag ñi bi ñëwee peut-être yombul woon mais après dañu comprendre ñu def secteur 1 2 3 pour bu ñuy réunion ñu bañ a toog benn kër ñun ñëpp nga xam ni néeg jàmbur yi sax dañ fay dugg ñu am waa waalaga fu ñuy waxtaanee waa nangam mais benn thème la ci benn jour lañ daan bokk kii bu ñuy laaj yi tamit waa montagne dem laaj yi waa waalaga laaj waa lébu ga laaj bu ñuy jàngale même bi ñuy jàngale ci daara ji amoon nañ siège ci secteur bu nekk ragal naa kilifa yi duñ ma bàyyi ma wax lu amul secteur bu ne amoon nañ fa siège loolu waraloon na daayira bi daan na organiser lu ñuy tuddee kii kan la bari na lu ngeen di dégg ci télé bi suñu idée la kii kan la ñu woo tey président Ñaa El Hadj mu ni man maay Ñaa El Hadj ci fondateur yi laa bokk mais nii laa bokkee ci daayira bi lii mooy sama fonction mais fii laa bëgg daayira bi àgg fa genre star en ligne daan na am te dañ lay tee débat dañ la daan laaj toutes les questions loo mun tontu nga tontu loo munul tontu doo tontu kon suñ daayira ëpp na way ak waxtaan mais dafay am di projeter ay di def ay réalisation bi ñuy am ñun lu ñuy tuddee télécentre maag Seydi mais ñoo ko waxtaanee ci néegam mu ni ma booy gis naa sama copain buy jaay télécentre am duñ ko proposer daayira bi ma ne que loolu kenn du ko xaar ñu dem wax ko mag ñi ñu jox ñu feu vert surtout Malick mu liggéey ci lu am solo ñu taxaw parce que boobu télécentre ku amul alal doo ko am ca ba muy télécentre ñu foogoon mënuñu ko am ñun mais ñu imposer ni mën nañ ko am parce que am nañ stratégie bu ñuy doxee waaye mag ñi comme ni Baye Madou de waxoon sànq def benn propos ni kon nañ def caution dem ci banque bi mu lebal ñu jënd télécentre bi Moustarchidine mooy daayira bu fi mës a am télécentre fii bi ñuy dox kër gi tamit noonu lañ ko doxee mais ci ndimbalu secteurs yi ñoo ñu doon dimbali ci garantie mag ñi ñu ni weer bu jot
secteur bu ne dina indi nangam ñu jox ko mag ñi ñu dem banque ba fay leen loolu biñ ko bàyyee ak engagement yooyu nga xam ni ñëpp dañ ko amoon loolu moo sooxe beneen bi it mooy secteur yi biñ koy formé ñii di wax nii tey nekkuñu ci membre de bureau yi bu dee secteur 2 Imbay moo nekkoon président secteur bi bu dee secteur 1 suñu doyen bi nga xam ni ba léegi nag moom fonction am mi ngi koy doxal fan ngeen toll Cheikh yëngatu leen lii nii dalul sama xel donte waa daayira bi gisuñu ko léeg-léeg bu ma ko waxee damay wax nangam ci daayira bi danaan ma du sa problème du problème mu daayira bi man ak yow la nga coordonné xale yi ñun noonu la ñuy doxee ci secteur 3 mooy li Jibi wax sànq bi ñu toogee bëgg defar ni ñun dañu am ay tout tànk suñ daayira ñoo fi ëpp ay xale nan la ban stratégie la ñuy def pour ñuy mën di participer dañ ni nañu recenser suñu secteur ku nekk lan mooy sa fonction ban liggéey ngay def ñu xool ñii lii la ñuy liggéey ñii secteur bi ñun suñu secteur 3 xam nañ ku nekk lan ngay liggéey ñu ni kon selon noonu la ñuy defee participation yi Sidi du ma bàyyi ma wax lu amul bu ñu waree dem Tivaouane dañ koy bëgg a rey par exemple dam naan ko 30 000 nga may jox Jibi danaan ma 20 000 par force nga may jox Demba 20 000 la may jox ñu door a dem ci Babacar am ñooñu ñu am amas na am benn année ñu ni ñun ñi ñu am ay bailleur lañ fekk ñii ñoo am jom ñooñu li ñuy joxe loolu la ñii di joxe benn année macha allah la Babacar famille Baye Mor Assou def benn somme bu mag mais joxuñu ko secteur bi daayira bi lañ ko jox moo tax loolu di nga gis ni kenn moo nekk fee di dooleel ñii tax nga yoon jox fekk ñii ñooy def seen effort bi ñuy def tamit suñu poulailler bi Babacar biñ ko waxee dafa ni mais man lu mel nii ma waroon ko njëkkee ba ngeen xalaat ko man lu ngeen ma ci sasoo naa ko bu ngeen bëggoon sama kër laa leen di jox ci kaw parce que idée bii mosuma ko dégg daayira pour man dañuy ñëw way waxtaan laxat saada ñii di kii ñu dem bi ñu toogee bëgg njëkk a def nu mu tuddati projet poulailler bi ci Jibi ñu waxtaanee ko mu ni ma dafa am loo xam ni waxoon nga ma ko man maa ngi ko doon def dama bëgg ñu def ko ak secteur bi dafa wax rek ma ni ko valider ñu dem mu ànd ceeg Ismaïla ak ñi mu ciy àndal ñu jàppale ñu ci anam boo xam ni parce que loolu mi ngi dimbali ñeneen ñu bokkul ci daayira bi pour ma wax leen ko comme ni ma leen waxee woon médical mi ngi dimbali ñu bokkul ci daayira bi loolu mi ngi dimbali ñeneen ñu bokkul ci daayira bi potager mi ngi koy waaj a def ci ak daayira bi waxuma secteur bi mais daayira bi dañ ko def ak sama potager daayira bu nekk am mbayu dërëm toog def ay taabalam xale yi jigéen yi gérer ko ñu am luñ ciy jëlee mën ko jaay mën ci ñëw indi secteur 2 loolu dina ko suqali incha allah secteur 1 loolu dina ko suqali yooyu mooy les projets yi nga xam ni ñun moom lañ am boo gisee projet CMI bi ñu doon wax ci secteur bi laa ko bëggoon njëkk a yóbbu ma ni day diis ci xale yi mais dañ koy proposer ak tàggkatu nabi yi ma wax leen ni bëgg nañ kenn ku ne am carte carnet boo xam ni bu feebaratee dem ci mutuelle bi wane carnet wala dem hôpital ba wane carnet ñu jëlal ko 80%. loolu ndimbal la tey commencé nañ ko ñoom la ñuy xaar ñu jox ñu suñu ay talon am na ñoo xam ni déjà pare nañ photo moo desoon ñooñu tamit ñu ngi leen di ñaan ñu dimbali ñu indi seen ay photo nga xam ni fii ak 2 semaines ñu jox leen seen ay carnet beneen bi ci des mooy bii Maguette wax ndax dañ koy raye wala ou pas déedéet dañ leen di jàppale incha allah parce que waxuñu kii gagné kii mais ni ngeen di def am na solo mais bu leen masa tayeel bu leen yokkat maa ngi ñaan ñëpp loolu liggéey daayira bi la mais dama xam ni buñ ko imposer daayira bi day yéex ñu ni képp ku sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxeel 4500 ñu utal la carnet ci CMI bi mais ñi ci dugg bareeguñ mais bëgguñu ko woon njëkk a def suñ secteur ñu indi ko ci kuréelu sopp nabi mooy kuréelu waykat yi ñi ci bokk ci waykat sax bariwuñ te ñoom dañuy dem fu ne ñu leen di teral ñi dul waykat ñoo ci ëpp bu ko defee ñi dul waykat ñoo ci ëpp bu ko defee waykat yi ñu dugg ci li leen di nabi di jox ngeen joxewaat ko fii tamit ku fi mën a inscrire nekk parrain benn xale
ni xale bii maa koy inscrire ci CMU bi maa ngi ciy lancé waale appel nga def ko te yàlla tax parce que si suñu secteur bu ñu jugee fii ci journée bi bëgg na ñëpp nekk membre ci CMU bi incha allah parce que daañ ko waxtaan ak Sidi waxtaan ko ak ñiñ am bu ko defee kenn ku ne bu mënee parrainer 2 enfants ñaari xale wala ñett mu def ko Jibi Birane loolu waaw Jibi Birane moo ko yor moom la président di wax loolu bokk na ci li ñu gënoon a xaar ci journée d'étude bi pour wax leen ni balaa ngay ñëw daayira da nga koy tal balaa ngay ñëw daayira da ngay wér ngir yàlla ak yonant bi ku bokk ci daayira bi waxoon naa ni bu kenn neexal kenn bu kenn forcer kenn mais dama ko ñaan ku bokk ci daayira bi na joxe 4500 am ñu adhéré ko ci CMU bi nga xam ni bu waratee faju day jël carnet dem hôpital ba ñu jëlal ko li ci ëpp loolu ragal naa ci wàllu secteur yi bu ngeen ko doxalee noonu ragal naa léegi xam nga njariñu secteur yi jarul ma naan la fii la jógeeg nii dama lay wax rek li muy liggéey pour nga xam ni war ngeen gën a mën ko téye bu leen ko mës a bàyyi ñoom li nga wax nag ci mag ñi ñoom Mbay ñoo fa nekkoon ñoom Daam ñoo fa nekkoon ñoom Assane ñu woowaat leen ngeen ñëw jël seen yëf ngeen piloté xale yi liggéey parce que ku ci liggéeyal benn xale ba mu mën a xam lan mooy daayira ba mu mën ko gëm ba mu mën a am taxawaay ci dëkk bi yàlla dalay fay bu ko defee ñu bañ a guddal foofu rek lañ doon wax jaarale ko ci xam nga ni nga doon xaaree réponse bi indiwuma ko noonu ndax secteur yi lan moo taxoon ñu créé ko ndax nangam dama lay wax njariñam rek nga xam ni war nañ ko gën a téye bu ko defee loolu la ngeen baal ñu àq bu baax luñ ci juum rek jéggal leen ñu salaamaaleykum wa rahmatullah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك